asalaamaaleykum mbokk yi teel a àllarba fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru gàmm ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñaar ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñeenti fan ci weeru novembre ci atum ñaari junni ak ñaar fukki fan ak juróom-ñaar nag bokkul ci lim yu fatt yi bis bu rafet la mënees na cee watu wala daloo ci wala takk ci ab sëy wala yeggale ko ca wala sanc ci kër wala tàmbali ca dara ak yu mel na ñoom bu dee bisub àllarba bi liñ ci gën a taamu mooy ku ca daloo wala ku ca tàmbali dara. liñ ciy tere waccandiku nag moom àllarba mooy ku ca watu wala ku ca sangu wala ku ca fóot wala ku ca tàggoo ñaanuk bis bi yow yàlla yow miy wëlbati xol yi yàlla na nga wëlbati sunuy xol jëmee ko ci sak topp la allahuma musarrif al qulubi sarrif qulubana ala taatik xadiisu bis bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dina jaam bi du suturaal moroom jaamam ci àdduna lu dul ne sunu borom dana ko suturaal ëllëg yowmal qiyaam xadiis bi muslim moo ko nettali. waxtu julli yi suba danañ ko julli juróomi waxtu ci guddi wu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñaar tisbaar benn waxtu ci bëccëg wu tegal fukki simili ak juróom-ñaar takkusaan ñeenti waxtu ci bëccëg wu tegal fukki simili ak juróom-ñaar timis juróom benn waxtu ci ngoon wu tegal ñeent fukki simili gee juróom ñetti waxtu ci guddi wu tegal juróom fukki simili ak benn loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre yu ne wàññil benn simili soo ko féetee sowwu wala gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre yu ne yokkal benn simili jant bi dana fenk juróom-ñaari waxtu wu tegal ñaari simili di so juróom-ñaari waxtu ci ngoon wu tegal fanweeri simili ak juróom benn yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin